La ilaha illallah. Allah, Allah. La ilaha illallah. Amul benabur kudur. Allah, Allah. Gom rasulullah. Warnanyu. Julli waqtu yuro. Warnanyu. Johe hasaka. A'udhu billahi samiyun alim min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokk ñu ngi nuyu ci benen yoon seen programme li nga xamne moy xam sa diine doon lu am solo. Comme niñ ko doon baxo di def ak yeen rek inshallah laccé nañ ay laccé yu takku laccé nañ ñenti ponku yi tontul nañ ko waye té ñu ngi ñëw and ak ci li nga xamne moy laaj bu mujju bi ci ponku l'islam kon bokk yi andalé nak man ñu ngi fi ci li nga xamne moy sharakunda gara ci birkama andalé nak man ñu waxtan ak xasken bi kon bismillah yalla na l'islam la tunku mul lulu lo sa tunku mul men labanté la tungul ko na laftay mul makoy wala omu makata tal makata me labanté kadan kaniya kadan kaniya amaraka last film ko idul fitri idul fitra dal wa hajul bayt ma sha Allah ala sabi ah mel mel dig bu ci muju waw ponku l'islam waw bobu de mom leru la de ah waji ko or bi mun na la de la la nga mal leg har aral suma mag bi wax leg ah kon señ bi yo nak ban ponku mo muju ci ponku l'islam ci l'islam waw ban ponku mo ci muju man de mohammed la xam ci diine mo ci muju ban moy bu muju han ban mo ci muju ah bi mujju na xamna ne mom yom la ma koy lepp dafa melni o ma or bi japp la kay ah dede lor bi sax jappul ma sax ponku l'islam bu mujju ci ponku yi xam nga juroom la bu mujju lañ bëgg nga wax ñu ban ah bobu nak dama diké français ré ba ñewal bobu dama diké français mo ñu ñew na tuppa mo mo opéré français dama ko xamul nak motax mala dama diké français ban moy las las moy nga xéssal bopom non non moy nga gom yowal xiyal nga gom yowal xiyal jere jël taw way bu mujju ci ponku l'islam lañ bëgg leer ban ponku mo mujju ci ponku l'islam sorry ma zakat zakat la zakat jere jeuf yow nak ah c'est ma c'est rek dafa mel ki la moy sa suma oustaz ah man jere jeuf ñay ñay jere jeuf andi ko joy ko la som mi fala allah la som eh ko hajjugo la la som won ko ana ko julugo mo julugo la min labanta sungaro sungaro baraka ando anadi lan ko andu da ando no mi anda do no wax deug yalla gum ko kor ko hen je kor ko kor mi won lamdi de hom woni last to galon ko dum mi parandu hajjul baitillahil haram ma sha Allah njaram bokk yi alhamdulillah rabbil alamin comme niñ ko baxo diko def ak yeen li nga xamne mom lañ doon laccé moy ban ponku mo mujj ci ponku l'islam amna ño xamé tontu nañ ko ño am ko am ño xamé dañ mystique last ponk bu mujj ci ponk l'islam mo hajjul bayt liman istata'a ila sabila mo hajj ni gam yalla bi kep ko yalla man lo bu moy ponk bu mujj ci ponk l'islam kon mbokk jeri ngeen jëf ci and bu rafet bi sen programme xam ca diine ku len ko defal di sen dom sen xarit sen mbokk modou ngom assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh warnañu haji makka warnañu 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 ben yoon lañu war soko amete man ko warnala warnala soko amete man ko warnala warnala la ilaha illallah allah allah